waaw xasida bi ñu naayoo firi waaw comme ni ñu ko daan defee rek léeg-léeg dañuy tànn ci xasida yi Mawlana Cheikh Ibrahima wala xasida yi muqaddama mi wala kenn ci mag ñi rek ñu jàng ci seen bind yi. tey nag ñu ngi fas a firi xasida bi ñuy wax uluful xalqi maalufun safiyullahi barham. xam naa ci bayti biñ koy awoon ci la gën a siiwee mooy wa sallallahu madam. xasida boobu lañ bëgg a firi. xasida bi nag kenn ci muqaddam yi bàyyi waa Nisariya yi moo ko taalif nga xam ne ci ñu daan nekk ak bàyyi la daan ko liggéeyal muy Abdul Qadir ibnu Ali an-Nafawi. Abdul Qadir moom ñu bari xam nañ ko ci waa pay bi ci liggéeyal Baay Ñas ci alalam ak ci léppam. dundam yëpp Mawlana Cheikh Ibrahima la ko jox comme ni nga xamee ne muqaddam yi Cheikh Ibrahima yu mag yi ci Nisariya noonu lañ meloon ñoom ñëpp. waa Nisariya moom ku nekk xam na ne leen ci bëgg a Baay ak ci jeexu ci Baay. xasida bi nekk xasida bu am solo lool gudd na nag waaye man ci wax rek ci ngëneeli Mawlana Cheikh Ibrahima ak maqaamu yu foor yu ko yàlla defal ak ku jàpp ci moom ni ngay mel ni nga war a sellee ci xol ak ni la yàlla di joxe ay tëbb ak ay taraqiyaat ngir ngëneelu Mawlana Cheikh Ibrahima. mu ne uluful xalqi maalufun safiyullahi barhamu. xasida bi ma ngi ko woy ci baaru xasaj. baaru xasaj mooy mafaaxilan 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 ci la bàyyi woy fa madawu sayxi awraadi ak xitaamullah. boo xoolee daaji daanaka benn la. uluful xalqi maalufun fa madawu sayxi awraadi safiyullahi barhamu wa ixdaadi wa axsaabi wa ixdaadi comme xitaamullah rijaalullah uluful xalqi maalufu. mu ne uluful xalqi ay junney mbindeef maanaam ay nit ñu bari ñoo xam ne mat nañ ay millions ñooñu maalufun dañoo sopp safiyullahi soppe bi yàlla bi barxaamu barxaam. maanaam yàlla dafa def Baay yàlla defal ko fayda tàggatal ko mbindeef yi ñu bari ci mbindeef yi bëgg ko topp ko jox ko seen xol yépp. loolu li ko waral mooy tolloo gi mu tolloog ay alquran bi wax isaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan. loolu moo ko waral moo tax mu ne ay nit ñu bari ñoo xam ne mën nañ ay millions ay junney nit yàlla dafa def ñu soppe bi yàlla bi muy barxaama Kaolack. xasida bi nag nee na mu ngi ko def ci tartibul huruf al cheikh alhaji Ibrahima Niass Abdoulaye al Kaolacki saahibul faydati tijaani al xawsul fard abul isaaq in Niass la yasaalu fi jamaali mawlaahu yahimu alhamdulillah. loolu mooy tartibul huruf bi. mu ne ko la antal xisnu yow yaay kaaraange min kullil maqoofi ci lépp luñ ragal alxawsu yow yaay ji xettali ji barxaamu barxaam. xawsu xettali lay firi waaye ci maqaama wilaaya am na maqaam boo xam ne moom la ñuy tuddee xawsu. ki nga xam ne mooy xutbul fard aljaamiw mooy xawsu ci jamonoom. li yàlla di wax ne wala laa difaawullaahi naasa baaduhum bi baadin la fasadatil ard. bu du doon défendre gi nga xam ne yàlla ma ngi défendre lenn ci nit ñi yàlla ngi leen koy défendre ci ngir ñeneen ñi konoon suuf si dina yàqu. maanaam am na ci ay bàkkaar yu bari yu ñuy def yàlla fa am ay mbindeef yu muy xool moom moo tax réyaasirut wàcceewut mbugal wala ay jafe-jafe li tax mooy fa am ku nekk di seen xettal. kooku nga xam ne bu balaa waree wàcce ci mbindeef yi moom moo koy taatan ba nga xam ne bu naroon a métti sax lu ci ëpp moom moo koy gàddu. kooku moom la ñuy tuddee xawsu. mu ne la antal xisna min kullil maqoofi xawsu barham. shakurun xaalisul axma li wal axwaali barhama. mu ne shakurun aji sax dakkala ci sant yàlla moom Mawlana Cheikh Ibrahima Baye. ñaari maqaam la dafa am shakir ak shakur. shakir mooy ki nga xam ne bu ko yàlla defalee xéewal mu sant waaye nag yenn saa yi
bu xabdu amee ay mbiram sottiwul bu ko defee muy nekk di jàmbatu rek du sant, kooku mooy saakir. mooy bu tat mbir yi dox rek muy sant yàlla, bu mbir yi doxul du sant yàlla, kookoy saakir. waaye sakkoor nag mooy ki nga xam ne moom fay sant yàlla daay mën ak lu mën a xew. mu ne bàyyi nag ci makkaama sakkoor lu nekk. xaalisul axmaali aji sell ji ay jëf la, wala axwaali aji sell ji ay wax la. jëfam dafa rafet, waxam dafa rafet. barhaamu moom barhaamu kaw la. bayti bi yëpp ci baatu barhaamu la koy daaneele. yaliinul jan balaa fassan xaliisal xal bi barhaamu. mu ne yaliinul jan bi aji nooy ak wàlla la, maanaam ku nooy jikko la, jikko ji rafet la yor. la fassan duhut ku tàng xol, xaliisal xal bi wala fassan duhut ku naqadi deret, xaliisal xal bi nekkut ku tàng xol. barhaamu moom barhaamu. loolu yonent yàlla moo ngi koy wax yonent bi ci alquran, wala kunta fassan xaliisal xal bi lan fàddoo min hawlak. bu la yàlla defoon nga nekk ku naqadi deret tàng xol, konoon ñii la wër ci ay saabu yëpp konoon dem nañ bu yàgg seen yoon. waaye yàlla fa laa def nga nekk borom jikko ju rafet ba nga xam ne nit ki bu jikkoom rafetul sax boo ñëwee nga miinal ko sa bopp, jegeel ko sa bopp ba tëbb ko ay jikko yu rafet ba mbindeef yëpp nangul la toppal. mu ne bàyyi tamit jikko jooju la ko yàlla joxoon. ku nekk rek xam na fu muy mën a jaar ak yow ba jëriñ la te dara du xew. mu ne xusuuxun min sajaayaka xiyaasal xalqi barhaamu. mu ne xusuuxun toroxlul yàlla min sajaayaka ci say jikko la bokk. sa maqaama bi li muy foor foor mu téréewut yaa ngi toroxlul yàlla, suufeel sa bopp, xemale sa bopp ak mbindeef yi. dégg nga de booy bokk ak nit ñi di lekk di waxtaan ak ñoom di leen jegeelal boppam di bu toogee ak taalibe yi sax boo ko xamul doo ko xàmmee. loolu ci maqaama toroxlu ci la bokk. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon ba nga xamee ne yonent bi mu ngi gàddaay sax dégg nga waa Medina yi bi ñu leen di teeru dañ leen a tëwoon a xàmmee moom ak Seydina Aboubacar. ba mujj gi Seydina Aboubacar dafa jël kaalaam def ko comme la ñuy tuddee parasol, dégg nga di ko kiyale jant bi ndax ñu mën a xam ne kii mooy sanga bi, kii mooy taalibe bi. dégg nga de noonu la Mawlana Cheikh Ibrahima meloon. mu ne xusuuxun min sajaayaka toroxlul yàlla ci sa jikko lay bokk. xiyaasal xalqi yow yaay xettalu mbindeef yi. barhaamu yow barhaamu. ilaahul xalqi ahtaaka simaamal kawni barhaamu. ilaahul xalqi yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. ahtaaka jox na la simaamal kawni gir dongu kawnu bi. ngir dongu kawnu bi mooy li ñuy tuddee laxab ci fas nga xam ne foo yaa koy tourné di ko jëmee fa la neex. mu ne kawnu bi tamit noonu la yàlla joxee ngir dong bi nga di ko kondir yow yàlla, yow yaa yor direction bi bopp. direction wu kawnu bi yow la ko yàlla jox. barhaamu yow barhaamu. laqad utiita kun fa yakunu fatxalallaahi barhaama. mu ne laqad utiita joxeef na la kun fa yakunu nekkal mu nekk. baatu kun fa yakun yàlla jox na la ko. fadlallaahi loolu nag ngëneelu yàlla la goo xam ne may la goo xam ne yàlla moo ko jox ku ko neex jox na la ko. barhaamu yow barhaamu. loolu nag bàyyi moo ko waxal boppam moo ne xat xasani bil hilmi wa taswif in qultu kun yakunu bila taswif. yàlla jox na ma xam-xam dégg nga waaye jox na ma itam mën a def tasarruf dégg nga ci mbir yi di ci soppandeku di ci def loola neex. mu ne jox na ma baata kun fa yakun ba bu ma waxee dara nekkal rek mu nekk léegi-léegi dégg nga. waaye tasarruf nag bàyyi dafa ci wax ci jawaayu rosaayil ne moom bu ko yàlla joxoon tasarruf it tànnu dara lu dul tasarruf ci xoli jaami yàlla yi taalibe Seexu Tijaan yi di leen yeggale ci yàlla. moom boobu tasarruf la tànn dégg nga de parce que nit mënoo koo defal lu ëpp nga defar xolam. boo defaree xolam rek defar nga àddunaam ak àllaaxiram. mën nga ko jox ay alal mu yàqule, mën nga koo jox dégg nga xam-xam mu yàqule, waaye boo ko joxee jikko ju baax seetal xolam kooku du yàqule mukk. moo tax bàyyi nee na moom tasaruf bi mu tànn mooy tasaruf ci xol yi. kon sayrul xal bi la bàyyi tànn dégg nga de. moo tax bàyyi bi mu waxee ne yàlla may na ko kun fa yakun tamit dafa cee teg ne laa kin na nii taqistuhu wakiilan ta adduban faxtaara nii xalilan. waaye bi ma yàlla joxee kun fa yakun baatu nekkal mu nekk dama ne ko yàlla yow jëlal mbir yi di ko doxal comme yow yaay borom bi, man tànn naa di nekk jaam ngir dégg nga de ngir loolu nag li tax mu def ko mooy ta adduban ngir xam teggin ci péewu yàlla bi. moo tax duut maqaama buñ la jox rek nga jël dégg nga de. mu ne habibul xaqi bawaabun wulujul kulli barham. habibul xaqi soppeb yàlla bi bawaabun bëkkaneegu yàlla bi. bawaab mooy bëkkaneeg xam nga baabun mooy bunt
bu ñu waxee bawaab nag mooy ki nga xam ne ci bunt bi lay faral di sax foofu rek lay nekk kooku mooy bawaab. moo tax ci arab mbir boo ko bëggee tëgg boo bëggee wax bu fekkee ne dañoo wax ne comme kitaab comme bind kitaab bi firi bind boo bëggee wax ab bind kat nga koy tëgg faayil rek dégg nga mu nekk kaatib la lëkkale kon bawaab mooy kuy toog ci bunt bi. wuloojul kulli kiy dugg ci lépp barhaamu mooy barhaam ki nga xam ne moom wuloojul kulli la lépp lu mën a doon rek mën ci biir kooku mooy barham loolu mooy ruuxul maani dégg nga de maanaam lépp loo gis mu jëmmaxu rek la ko tax a jëmmaxu dëgg-dëggam la tax mu nekk loolu mooy barham moo tax mu ne wuloojul kulli ki nga xam ne moom mu ngi ci lépp barhamu la loolu nag moom ku ko xam rek foofu la xam-xam yépp a yem waaw aniltal kulla jadwaaka siwa sanika barham mu ne anilta may nga al kulla ñëpp jadwaaka sa may yi la yàlla may nga ko mbindeef yëpp siwa sanika barham jamilul jaabirul kasri liman waafaaka barham mu ne bàyyi de jamilun aji rafet la jaabirul kasri aji jàng ay damma la aw jëde nii xaqan li jabril kasri fa inna nii wakiilu sirri li ci ëpp ci li ma wax rek da ngay fekk bàyyi wax na ko ci biir waxam moo tax li gën a xam dalil ci xam-xam boo ciy wax mooy loo xam ne boo ko waxee rek mën nga koo indil référence ci li nga sukkandiku dégg nga de bu dee da ngay wax ci alquran wala ngay wax ci hadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo wax rek na fekk buñ xoolee rek danañ gis ne yonent bi wax na la lu niru loolu exact wala alquran wax na ko mu ne jaabirul kasri aji booy wax ci bàyyi tamit li ci gën wala ci wali yu yàlla yi fekk ñoom maqaama yooyu tamit ñoom saxalal nañ ko seen bopp mu ne jaabirul kasri aji jàng ay damma la damma yooyu mooy damma xool yi rek dama ku aji jàng damma nga li man waafaakaneel képp ku la dikkal barhaamu waaw imaamul awliya kullan bi haasal waxti barhaamu mu ne imaamul awliya njiitu waliyu yi kullan ñoom ñëpp bi haasal waxti ci temps bii barhaamu la jamono jii ñu nekk ki nga xam ne mooy njiitu wali yi yëpp mooy barhaamu wilaaya nag ay xaaj la dafa am wilaaya jëmm wilaaya yaram am wilaaya xol am wilaaya xel am wilaaya ruux ki nga xam ne sa wilaaya maase na ci wilaaya yëpp te buñ xoolee ci mboolem cëri wilaaya yi duñ ci gis benn kalkal kooku mooy nekk imaamu awliya ci jamono yaa ngi dégg wali yu nag dañoo wax kuy wali yu ki nga xam ne kan mooy wali yu kaamil mooy ki nga xam ne fu mu mënta ko toog wali mu xolam bi boo ko yokkee ñëpp mën koo déglu te du rus koo koy kaamilul asri xam nga loolu yombul waaw buruusul xaqi wa taxqiiqi wal xirfaani barham buruusul xaqi feeñuwaayu dëgg wa taxqiiqi ak dëggal wal xirfaani ak xam yàlla barhamu mooy barham dégg nga de ki nga xam ne mooy feeñuwaayu xaq xam nga xaq moom ci turu yàlla yi la bokk dégg nga parce que yàlla moom mooy dëgg moo tax mu ne buruusul xaqi feeñuwaayu dëgg wa taxqiiqi ak dëggal boo xoolee bàyyi mu ngi tëgg yonent bi di koy wax ne is anta lasi jiita bi sidqi saadiqan fa innaka masduqun wa innaka saadiqun moo tax mu ne parce que nit ki li nga andi bu nekkee dëgg tamit dafay njëkk a dëggu ci yow ba pare comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gëm boppam ba pare nag doog a woote mbindeef yi mën koo gëm mooy amana rasul bi ma ursila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi rusul kon bàyyi mooy feeñu waaye dëgg mooy feeñu waayu xirfaan maxrifa waaye mooy feeñu waayu taxqiiq mu ne ramaytal xisra li diini li alil xisri barham ramayta sànni nga al xisra xollit ba li diini ne al diine xollitu islaam mu ne bàyyi sànni na ko li alil xisri ñan la ko sànni neel na ko sànni na ko ñooñ xisru ñoon xollit bi xollitu diine mooy saahiru sari mooy sariya bu feeñ bi ci kaw loolu mooy xollitu diine
waaye ci biir sariya da nga cay fekk iman. dégg nga di iman mooy sellal xol yi, kooku moom mooy saal bi nekk ci biir saal bi nag am na lu nekk ci biir loo xam ne loolu moom mooy tax mu jëriñ. bu ci loolu nekkul rek du boo ko jiwee sax du sax. loolu mooy lubbi dégg nga de loolu mooy ixsaan. kon islaam ñetti xaaj la, dafa am islaam, am iman, am ixsaan. dégg nga de islaam mooy xisru, iman mooy lubbu, ixsaan mooy lubbi. mu ne bàyyi nag xisru bi xollit bi baxee na ko ñi nga xam ne ñooy ñu indi si saayiri rek. kon lan la jël mu ne aqasta lubba min lubbin li ali lubbi barxaama. aqasta jël nga al lubba min lubbin saal ba li ali lubbi neexal ñi nga xam ne ñooy borom saal bi barxaama yow barxaama. saal bi li nekk ci biir li jëriñ muy lubbi bi muy mu ne bàyyi moom loolu la jël jox ko nàndal ko ñi nga xam ne nag ñoo ko topp. moo tax bàyyi nga koy wax sax ne ci benn kiyam wala yakku xasru diine xassa muhibina bali lubbi maxda xataa yi. mu ne bu mu nekk xollitu diine cëru sama taalibe yi, waaye saal bu laa bëgg mu nekk cëru sama taalibe yi. xaaral ma jeexal paas bi daal di yem foofu. mu ne huyaamul qalbi fil haahu tiwallaahooti barxaam yahimu fi jabarooti kasal malakooti barxaam. mu ne huyaamul qalbi aji mar ji xol la, maanaam koo xam ne xolam bi dafa mar fil haahooti ci haahoot wallaahooti ak laahoot barxaamu haahoot ak laahoot ñi nga xam ne dañuy def jox nañ sayrul hadaraat xam nañ lan mooy haahoot ak laahoot ak jabaroot malakoot ak naasut. mu ne kooku mu ne xolam bi mar na ci yàlla bu yàgg te loolu ci haahoot la ak laahoot. mu ne yahimun bàyyi wax na ko sax ci benn xasidaam saari man wasal xawaani mu ko doon am na fu muy wax daal ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xol mbëggeel gu yàgg fekk boobu dara amagul. dégg nga de yahimu fii jabarooti waaye aji gëlëm la ci jabaroot kasaa naka noonu al malakootu malakoot barxaam xolam bi gëlëm na fekk boobu ma ngi ci ma xaalamu jabaroot wala xadaratul jabaroot naka noonu malakoot. mu ne maxawtal kaw na fi naasooti sirrallaahi barxaam. léegi nag kii baa ngi nu wàcc baa ngi nii bi mu defee te nasul nag ci xadaratu naasut fa la faray kaw nu bi yëpp. mu ne maxawta far nga al kaw na nekk gi fi naasooti ci naasut sirrallaahi mbootu yàlla bi barxaamu mooy barxaam. kon mbootu yàlla bi mooy barxaam. te dañoo waxoon ne ci sufiyanke yi dañoo waxoon ne dégg nga di tahir bi maahil xay bi in kunta saa sirri na nga laab ci ndoxum xaybu su fekkee ne nekk nga di borom mbóot nag mooy nekk nga di taalibe Cheikh Ibrahima ndax nee na mbóotu yàlla bi mooy bàyyi. asarra sirra li sirri li ali sirri barxaamu. mu ne asarra sirra nëbb nga sekkere bi li sirri ca sekkere ba. dégg nga de nëbb nga sekkere bi ca sekkere bi li ali sirri neel ñooñ sekkere bi mbóot mi nëbb nga ko ci mbóot mi neel ñooñ mbóot mi barxaamu waaw mbóotu xam yàlla bàyyi mu ko nëbba ci ñooñ mbóot mi mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jagleel ñu topp ko te loolu tànneef ak yàlla la woon ca asal ci la bàyyi di waxee ne dégg nga ci rabbal ibaadi ne xirli sax ban fudala wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kun li ñooñu ñooy aaru sirri ñoom la bàyyi na ba ci seen xol yi nag sirru bi nga xam ne mooy sirrul kaw ni bootu nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.